salaamaaleykum mbokki seetaan àdduna wërngal këpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak Tektal TV nga xam ne que facette yu bëri lan ma ne mën nañ ci bii boor man ci bee boor ndax àdduna moo nu jox bopp rafet lu fi ñu jàpp lu leen wan ngeen gis ci njëriñ gis ci qualité tey nag dañ leen di wan loo xam ne que ku nekk bitim réew xaw a absenté tuuti ñaw yu bees yi rëcc la yi ni créé rëcc la wala ñiy sàcc li ni créé ci yooyu nga jot fii mooy grossiste bi mooy Clo Design Clo Design nag lañ leen di indil la fa nekk ci lu baax complexe la lépp a ngi ci biir ci lu baax lu jigéen di soxla ak góor ak mag ak ndaw ñaw yu set yu raar yu am qualité yoo xam ne que foo jaar li lay njëkk a wax ku la ñawal ku la ko waxul rek dafa soxor te dina sàcc sa design xool fa leen fu mu ko jéem a wutloo ji te roy du niroog pire. Jeanne yow yaa fi nekk yaay yor yu baax yi di def yu baax yi ba àddina bi di la coow loolu ñëw ñu lay seetaan ba pare ak sa sañse bu rafet ñu ñëwaat. salaamaaleykum maa ngi ci biir Tektal TV. di nuyu ñëpp. seen tur ak seen sant. voilà. ñi lay seetaan ak ñi may seetaan ñëpp. seen tur ak seen sant. seen tur ak seen sant. yaa ngi leen di nuyu. maa ngi nuyu ñëpp daal. bàyyi ma njaago yi kenn yaa ngi leen di nuyu. bàyyi ma kenn maa ngi Fouta yaa ngi leen di nuyu nuyu. ñëpp laa man nuyu. dégg nga chinois yi. tout le monde tubaab yi. ñëpp. ñi liggéey ci banque yi. tout le monde ñi liggéey ci may gay bàyyi ma kenn. ñi dem ci boîte de nuit ñëpp. ñi nelaw ak ñi seetaani film mënuñoo nelaw. maa ngi nuyu ñëpp Jeex na daal kon. ñëpp ku ci ne ak sa tur ak sa sant. waaw fii daal dañ fee dugg. gis muy xeeñ xet gu neex. waaw. ba pare li nga gis ci sa bët tamit doon lu rafet. te tamit ma gis waa koñ bi ñu romb ñëpp di joxañ fii. ndax leer gi fi nekk. leer gi fi nekk ngëneel gi leen bëgg a xam lan moo nekk ci biir. ah waa sant yàlla. Clo macha Design allah ñu ngi ci Clo Design. waa ñooy ñëw yu baax. lii nga sol yaa ko ñëw. maa ko ñëw. lii ma sol yéen a ko ñëw. ma ñoo ko ñëw. lii keneen di sol yéen a ko ñëw. keneen waa ak keneen États-Unis ñëpp États-Unis pareil. Espagne ak Italie ñëpp lay ba ci ñëwaat Angola ak tout le Bénin monde ku bëgg rek na nga ñëw si Clo Norvège. Design macha allah Canada boo ñëwee kontaan. boo ñëwee kontaan. ah Clo Design. yéen da ngeen di dugg ci internet bi xool modèle jàmbur jël ko wala da ngeen yor di créer loo xam ne que bu ngeen créer ñeneen ñi di leen roy. wala da ngeen di toppandoo wala da ngeen leen di toppandoo. non ñun la ñuy toppandoo. ngeen leen di toppandoo ndax boo déggee Clo Design bi. waaw suñu yaay ji nga xamante ne borewul dara ak wax. ah noonu la mooy seen waaw éducation. moom daal mi ngi noonu mooy tëdd di créer. waaw di ñu wax tayari di dagg. moom dafa def aar wala. deful dara dafa ñëw nii naturellement ci moom. dafa ne nag don la daal. waaw don la. mooy yàlla la. waaw macha allah mun Clo nañu koo Design wax waaw. Clo Design fan la nekk. ku bëgg a ñëwal boppam nu muy def. waaw boo ñëwee ba boo koy école tegtal Dior tegtal bu leer ci biir tegtal. voilà boo ñëwee ba école Dior en face ak APS. Mhm. nga woote ci numéro bi. 77. 546 43 31. ku jógee côté Liberté 6 nag jëm école Dior nu mu lay féete sa gauche. waaw. ku jógee Dior jigéen dem Dakar mu féete la sa droite. sa droite voilà. doo réer daal yow daal. terre ak APS am na benn poste courant foofu. voilà. ci kaw tali bi daal da ngay gis Clo Design leer ga daal fu mu jollee foofu la. foofu la daal. Clo Design ci lan ak lan leen dox ñëw góor ak jigéen ak mag ak ndaw yëpp. non non ñun nag dañoo polyvalent. ni ko tubaab bi di waxee. waaw bon ñu ngi ci parfum yi. ñu ngi ci Yëkkati ñu ko. cuuraay yi. bii cuuraay cuuraay la mu neex. bu neex. ànd ak xet gu neex. waaw. waaw nga taalal ko sa borom kër rek. foofu toj. aha cuuraay bii moom da ngay gis parfois ci marché yi ñu tuddee bii moo lay tere nelaw bee moo lay tax a gént bii moo lay tere yow cuuraay yi jox leen ko ay tourné ci wala ay code la. yii bii moom mooy Ay ñaful code. ñaful tëdd. bii Ah. moom boo bu xeeñee moom wax dëgg fa yàlla doo génn. doo génn yow dañ lay laal dañ lay sàng mbaaj rek foofu toj. kon daal fii ku bëgg lu baax mu ñëw fi. ñëwal fii lépp lépp a ngi fi. numéro yi de jëlal bu baax 77 650 37 74 wala nga ne 77. waaw. 546 43 31. 43 31 voilà. waaw ku dégg daal ku déggul daal yëpp mën na bind numéro yi moo nekk te am na WhatsApp. am baa na du leen tayal WhatsApp ci WhatsApp bi. nde mukk. parce que defe na GP yi dañ leen sonal dégg waaw waaw wax dëgg yàlla kii ñëw ñu ngi naamu liggéey accident ne GP bi jot na ko de du ci ñun de dem na nangam. dëgg la mais yooyu daal di organisation bi foofu nan lay demee. ah ñu ngi liggéey ak parce ñoom. que il paraît que yéen dafa mel ne waa bitim réew.
ñoom ngeen gën a mën a liggéeyal ci waa Sénégal. dëgg la te waa Sénégal nekk seen wet bëgg lu baax. waaw yéen tamit di leen wax bàyyi ci sa wew tànk lu baax jege la ngay sàggan ba muy dem di ko joxi keneen ngay bàyyi ba heure bii ngay xat-xatloo dina doy war de. waaw loolu dëgg la léegi nag ngeen def ak GP yi ak ñi naan sama ñaw bëgg naa ko sol xew bi bëgguma samedi bi rëcc ma yooyu yéen mën na dem te GP bi bu retardé loolu lan ngeen koy dundee. non yow da nga lay wax dëgg yàlla amuñu problème ak GP yi. boo ñëwee di nga jot sa yére à temps. xam nga ni nga ko buggee voilà daal du am benn problème macha allah. boo ñëwee ñu ñawal la paqueté la ba mu rafet jox GP nga jot sa yére. xam nga nu ni def. dañuy dem xool ci li ngeen di ñaw. ñu xool tuuti ñëw ñu dem ñëw.
Marisane yii ñu gis fii moom wax dëgg yàlla da ngay mujj seeneen ñun xamuñu bagage su jigéen carrément mais li ñu gis lu rafet moom ku ko gis xam ne rafet na lu ñaaw ku ko gis moom maandu moo la war kon nag lu rafet lan gis wax moo na war yii ñu gis nii kenn ku ne ngi naan modèle yi te yii yéen a koy ñaw ñoo ko ñaw de wax dëgg yàlla dafa xat parce sax que maa ngi fiy gis drapeau Belgique maa ngi fiy gis lu niroo loo xam ne day dem Hollande maa ngi fiy gis loo xam ne que day demaat France gis fi blanc buy direeku lu léegi ci biir daal macha kon daal li lépp couleur design la ak ñii di défilé beeg yooyu lépp daal mi ngi ci lépp collection bi sax dafa bari mënuñu woon luñ naan lu duuf ci nag bi xajul ci cin mi ngi noonu kon daal fii kenn fi mosu leen am problème ak client non macha allah parce que yéen moom ab sàcc rek ngeen war a amal problème ngi sant bu parce que baax ku bëgg lu baax moom bu fi ñëwee gëm na dina fi mere wallaay comme couleur design ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax waaw dëgg man de moo ma ñëwal moo ma habillé baax macha allah xam nga nu ma def ba nuroog Marisane yére sax waaw dañ ko ñu kii rek couleur waaw kon daal xoolee fii gisee ngeen bàyyi ko xel de fii place bi xumbaay bi mbumbaay bi coow bi moo ngi fi lépp ngi fi lii nekk sama wet lan la ponkal bi kii de moom parfum de chambre la parfum de chambre dëgg yàlla comme instant bi dafa tàng waaw boo defee cuuraay mun na la sonal ak yooyu da ngay piis rek bii tëj xet gi moom 24 heures sur 24 dara du ci dañ bu dañee rek boo ñeemee delloo la sa xaalis maa wax li man barke Rasul kon parfum de chambre bi tur yi moom jarul wax de ay code la ay code la ay code la mi ngi parce que gars yi dañu pirate ko am na senteur bu nekk nag waaw bu nekk yii nag moom comme man teggin daf maa xaw a sonal yii nii mel ne maanaam contraire kii bi quoi waaw lii mooy jéeg feem yii def buri quoi waaw waaw lii mooy jéeg feem jéeg waaw mi ngi noonu jéeg bu ne dangaa war a téye sa borom kër te lii da cee bokk naan jigéen da ngay xajam waaw yii ak yeneen xajam ak didim waaw boo ko rimee wute na may am na wute ok xajam didim moom ko war a diwu ji mooy déedéet xajam la ñu wax xajam voilà di boole yu baax yii di téye sa borom kër ndax gars yi dañoo gaaw ak kay ñëpp waaw lépp da ngay kii daas fanaanal waaw daas fanaanal mënta ñàkk Père Issar war na naan loolu de daas fanaanal mooy daas fanaanal ci wolof nga ñu ne suba la tabaski rek nga jënd paaka bu bees wala boo mu jënd paaka bu bees sa paaka bu yàgg nga daas ko fanaanal xëy rek escante xar bi loolu daas fanaanal nag ci lépp la rek lu mën a nekk léegi beneen daas fanaanal bii nii noir kii bi mooy kii la nu mu tudd Danemark xaw ma waaw bii moom la ñuy wax nuisette rek lii mooy nuisette waaw mooy accompagné bi moom la Baye Massamba naan da koo xamul lii lan lay dégg tur bi rek waaw mi ngi noonu kii mooy nuisette waaw mi ngi nii ñu am ci nag bu ne am nañ ay sër am nañ lépp daal yëpp daal façon yëpp yow daal doo nam dara boo ñëw ci Clos Design parce que émission bi après maa indi jigéen buy def yu mel nii parce que dama dugg ñu sama domaine yéen comprendre daa yi nag Tektal TV comme dañ ñoo song rek ñuy jël rek lépp waaw léegi beneen ponkal bi tamit kii moom parfum la parfum ku ne nag dangaa war di xeeñ neex di jege sa borom kër ndax di yëkkati ay pokotaan moom muy xeeñ lu ñu xamul moom yàlla nañ ci yàlla waaw kay lii nag moom da ciy baax collection privée la collection privée voilà ku fi ñëw am lu baax kii nag waaw ba tey rek bii gowe la mu neex lool numéro yaa ngi ci écran bi Clos Design neex lool macha allah boo ñëwee fii daal loo bëgg rek am na lépp am nañ ay huile de massage am nañ lépp lu baax la ci lépp baa ngi fi lu ñu def dañ dem xooliwaat défilé ñëwaat waaw ñu demaat ñoo xoolaat yu baax mi ngi noonu
seetaan léegi instant bi moom xam naa ay jàlloog yooyu bu dee danoo bàyyi défilé ñu ngi koy rëccu ay kan ñi daan défilé ñanate lan Khadija Ciss sama xarit la ak Mariam Sidibé sama xarit bi yooyu ñëpp bu samay ni leen bàyyi da ngeen retraité woon ci défilé bi ñëwaat leen ndax Kolo Design dekkel na défilé indiwaat na kii bi léegi daal fii daal yii ñu gis yëpp échantillon la rek waaw yëpp bokkut ak li ngeen di liggéey dëgg lépp baa ngi fi collection été bu ne muut mi ngi fi ay robe yu gàtt yow daal couleur bu la neex yu flashy jean léger lépp la ñuy def la soie macha allah lépp loo bëgg daal boo ñëwee di nga kontaan voilà kon daal naar yi sax léegi bu la neexee ñëpp tout le monde boo bëggee sax nga ñëw ñu defaral la mël fa nga dem mël fa waaw lépp kon fii jàmm ngi fi maa la ko wax moom li naan xewal dikk loraange dakk waaw maanaam loraange dafa dakk xewal dikk kon ku bëgg fii lu baax ñëw ci Kolo Design Kolo Design tur bi lan la signifie Kolo Design mooy lan CL maanaam moom mooy toog di créer boo déggee Kolo nit la kon waaw mooy sama yaay nag mooy sa yaay waaw Uchara Baptiste Marek Mariane Alexei Isidore waaw sama mulâtre bi lii moom da nga koy waxal macha allah waaw moo tax kenn jooyul dara defar nañ lépp dëgg fa yàlla waaw bu nekkul woon moom mu ñaaw ñun daal liñ koy ñaanal mooy gudd fan ànd ak wér waaw mu ànd ak wér mu dund ba fekkee loolu rek laa koy ñaanal incha allah kon yàlla na ko yàlla defal bu macha baax a allah baax fii daal jàmm gi fi mais comme léegi yéen seen liggéey dafa xat ñëpp song leen est-ce que yéen a ngi xalaat jël benn place yóbbu ville jëlaat beneen yóbbu Pikine jëlaat kii nangam parce que wala li ngeen yanu jàpp ngeen ne attanatu leen ko déedéet lépp xaj na ci luñ naan qui vivra verra rek ni ko tubaab waxee non xam nga lan moo tax ma wax loolu comme bitim réew ngeen doon liggéeyal muy dem ba waa Sénégal gis ne lii waa bitim réew leen di coow ba waa Sénégal jot ci xam ne ñi ngi doon def erreur ñëpp wut si Kolo Design numéro yaa ngi ci écran bi de joxewaat ko sax ñu waaw da ngay def 77 546 43 31 wala nga def 77 650 37 74 mais léegi nag nii ngay waxee xam nga voix bi macha allah dafa xaw a neex am na ñu am jot fii ay doxaan ak yooyu nekk ay jëli numéro mais nangam bu la neexee nag nga jënd loo doyul dara nag boobu moom garaawul dërëm bi du génn gaal mais farata moo fi am liggéey wax farata wax dëgg yàlla nan ngeen koy gérer parce que Tektal TV ngeen nekk àddina bi yëpp lay woo bu déggee voix bi macha allah yow est-ce que am borom kër waaw maa ngi xaar rek yaa ngi xaar maa ngi xaar ku fëgg déedéet ku ñëw rek ku fëgg waaw di nga julli tam rek seen fëgg day ànd ak buri de ku fëgg na indi jàmm ku indi jàmm kese waaw dégg naa ab xeex am njaago na ñëw rek parce que am njaago du day am jàmm dégg naa ñu ne xeexam njaago du jeex déedéet léegi nag njaago doo gis benn njaago booy xeex ndax ñëpp dañ koy moytu may ko jàmm mu am jàmm kon nañu yor jikkoy njaago nag kun daal kuy fëgg na ànd ak jàmm waaw na ànd ak jàmm rek léegi sac damay gis façon sac yoo xam ne que yii nga xam ne que est-ce que du ñoom Rihanna ak Beyoncé yooyu leen utiliser yu rafet yu am classe yi daal fii daal moom comme classe moo fi dugg comme classe moom bu la rombee ci buntu bi dañ lay laaj loo fi wallaay waaw lépp a ngi fi de gis na lépp a ngi fi saak yaa ngi nii baax ba dee rafet macha allah macha allah nga téye ko mu yii baax nekk ba sa dee ginnaaw yéen nekk sa kanam waaw couleur bu ne ngi fi nag couleur bu ne yow daal boo ñëwee daal ci Kolo Design daal doo mer waaw macha allah noonu fii kuy mer doo kuy mer dox ñaxtu kon duñ ko mi ngi nangu noonu. tey duñ ko nangu am fii ay jàmm ak salaam kafre kese moo fi am waaw nga ñëw ñu toppatoo la li may gis parce que Kolo Design déjà xet gu fi nekk mu neex ak seddaay bu neex bi ak tàngaay bii ñu nekk doo fi yàkkamti génn dëgg la léegi li mu bëgg a xam Kolo Design est-ce que ñoo ngi xalaat extérieur ñu am fa siège nga xam ne ku soxla nekk foofu ak loolu parce que li leen nit yi song nii ak GPI xaw na metti daal loolu tax ma toujours man waa bitim réew laay waxal ban solution ngeen di wut pour seen mbir gën a yomb waaw bëgg nañ ko de ndax liggéey moom ñaanoo yàlla rek taxaw fii ci benn place rek ñaan nañ yàlla am ay place fu ne voilà ñu ngi koy mbébét daal yéen a ngi koy mbébét daal waaw ñu ngi koy mbébét bu ci yàlla àndee rek incha allah soobee léegi yéen parfois événement di ngeen am problème ak sama ñëw yeex naa ci jot heure bii leen ma waxoon mardi leen waxoon doxu xeetu xultu yooyu am da ngeen organisé wu bu ngeen mën a kii ngeen ne li fees ngeen dañuy xool rek lu ñu àttan ndax bëgguñu kenn ku fi ñëw di mer moo tax dañuy jël lu ñu àttan voilà livré à temps client bi bañ a mer fii daal moom li ñu naan le client est roi waaw comme client yi meruñu yow fii ban client moo la fi mas a teg loo xam ne que nag xaw nga mer tuuti ba xaw a saali
ah non mais clients yi moom xam nga léeg-léeg ku nekk ak sa humeur ni ngay ñëwee. mais boo ñëwee rek ñu dalal la. dara la xam jox nga lu sedd jox la lu sedd nga naan dalal la naxtaan la ba nga wàcc. ndax àdduna amul solo. àdduna mu solo. waaw mi ngi noonu. lan nga fi mës a dund lu la gën a neex ci biir liggéey bi. ah macha allah xam nga dafa neex rek nga ñawal nit. mu solu kontaan xam nga dem ñëwaat loolu dafa neex. te nit moom amoo fayam. amoo fayam am dëgg. voilà léegi nag mi ngi noonu daal. kon daal xam nga nu ñuy defar. Marie-Jeanne joxe waatal numéro yi. 77. 77 650. da nga koy jox par benn 37. waaw 74 voilà wala nga def. 70 bu njëkk bi waxaat. 77. 77 650. 650. 37. 37. 74. 74 dégg ngeen ñaari wax yi bii day neex bii naqari. wala nga def ku neex nga déglu bu 10 ak bu wala nga def 77. 77. 546. 546. 43. 43. 31. 31. voilà nga bindal maire bu dee mënul bindal boppam. waaw paa bi ba di neexul. ki wax ci saal bu noppi. ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Marie-Jeanne mooy wax. te numéro bi lay joxe. te dañ ko war a jàpp te am na WhatsApp. waaw am na WhatsApp numéro yëpp am na WhatsApp. waaw bu ko defal audio 10 minutes nag dégg ngeen ko audio yu gàtt ngeen di waxtaan wala nga woote rek appel normal ak yëpp mu dem bu baax a baax. yu rafet yi ngeen di seetaan ku ko bëgg Clo Design ngay dem moo ngi ci parcelle wetu école Dior ci kaw tali bi ci jàkkaarloog terrain ak APS wala poste bi diggante ba boo xoolee rek di nga gis fi lumière bi nekk. leeraay gi fi mu nekk mbedd baa ngi nii ngeen di jàkkaarloo di ko gis fii nii ku miin parcelle tuuti di nga xam miin fii bu baax a baax Grand Médine waaw Grand Médine bu la neexee nga ne école Dior daal école Dior daal boo ñëwee ba si école bi doo réer. doo réer. boo ñëwee ñu ñawal la li nga bëgg. li nga bëgg. waaw ku bëgg nga dem. couleur bu noir sax dañ koy defar. déggoo ma de yow bëggal rek. waaw yow boo bëggee daal ñëw ñu defaral la ba mu baax nga dem. mariage yi toj réew mi yëpp ñu koy coow fii leen solo. waaw fii ci Clo Design gi boo ñëwee rek bëgg. kon daal fii waxuma la dara avant ngay dem jàkka ja boo commencé di léewtoo waxuma nag ku am faru rab wala ku am problème ak yooyu de ngi commencé léewtoo jàpp ne moom incha allah yéen ñaar kenn mënatu dox seen diggante rek ñëwal gis Clo Design mu commencé la bàyyi xel ci robb yi ngeen waxtaan ci jëlal la mesure bi nga jël di am luy lang côté bële bu la neex am luy lang côté bi bu la neex nu mu la neexee rek nu mu la neexee noo ko bëggee rek ñu defalee la ko noonu bu la neexee traîne 15 mètres yaay bañ bu la neexee ba 25 mètres kon maa la ko wax lu baax la doy jeex na kon daal fii gis nañ fi façon ñaw yoo xam ne que dafa raar xam nga lu rafet sax bari na mais lu raar loo xam ne que lii boo ko solee wala da lay leer lii li nga koy gis yombul nga gisaat ko faneen wala keneen ku koy def ku lay toppandoo lay doon bu la toppandoo nag roy du nuroog pire te nag di leen wax bu baax len roy ku bëgg ba lu baax moo koy def mais toppandoo ku soof ku gëmul boppam moo koy def di leen créer nit ñi di créer ngeen di nelaw ngeen yow bëgg a yem ak ñoom du yem day nit créer moo tax loolu doonul sëriñam rek taalibeem rek doo doon sëriñam dëgg la fii daal lu baax lan fi gis lan moo la ñuy proposé waat ci yu sew sewaat yoo xam ne que ay mbiru femme daf fi am yëpp parce que yi ma fii gis daal lépp am na fi lépp am na fi waaw am na parfum am na ay linge de corps waaw yi di nelaw lu muy nelaw moom waaw lu ko tax loolu kii la ñu ngi koy xatee ay code la bàyyi ñu code ay ko code waaw parce que am na yoo xam ne du ko wax ci kaw massage waaw ok massage comme yëngu am nañ fi lépp am nañ fi ay vitamines ay ku bëgg vitamines ba di non non lii maanaam pour defar sa yaram defar sa yaram waaw pour comme par exemple nga bañ a gaaw a màgget Bañ a gaaw a genre màgget, di ok. waa sa tenir sa peau xam nga rek muy gën di rafet muy gën di waaw rafet boo ñëwee fii ci Clo Design di nga ko fi am voilà lii nu ko nit ki def moom day diw rek waaw huile la day bàyyi bay tëdd rek bu defee léppam rek daal di diw si kanamam am naa sama benn waaye ba me Samba Diop bu waree dem géej di sangu ci digg naaj bu tàng bi lay diw boo waxee mu ne am na solution quoi instant bi am na comme bu demee géej moom dootul am problème kon ku bëgg di diw mi ngi noonu kon daal fii moo xam ne dara ku bëgg rafet bu fi ñëwee rafet boo ñëwee rafet wax dëgg fa yàlla yow daal boo ñëwee daal moom di nga kontaan kon ñu demaat waaw ñu jëlaat péage bi demaat xool yi défilé bi xew ci biir Clo Design ak yu nice ñu dem na
di seetaan yu baax yi Marie-Jeanne Clo Design daal bagage a ngi fi fii ku bëgg lu baax faaw mu ñëw fi ku bëggul lu baax faaw mu sori fi te boo fi soree du baax ci yow kon ku bëgg lu baax ci yow ñëwal Clo Design numéro yaa ngi noonu waxaat ko waaw numéro bi 77 la 77 546 43 31 31 waaw wala nga def sa 77 650 37 74 37 74 gërëmal sa waa diaspora bi sa xarit yi nekk ci bitim réew yëpp gërëmal santal ko maa ngi gërëm ñëpp ñi sa client yi waaw maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si diaspora bi voilà ak GP yi nga xamante ne dañ ma wóolu di ma yónnee fu ne seen ay tissus ma leen di ñawal te amuñu macha allah benn problème te xool sa li baax ci yow rek yóbbul tamit waaw dinaa leen man kay maa ngi gërëm ñëpp ndax bu nekkul woon ñoom kenn du ma dégg wax dëgg fa yàlla ndax koo ñawal mu rafet mu dem xëcc moromam xëccaat keneen mi ngi noonu daal ba chaîne bi law am na lu nekk sa kanam lii lan la waaw lii lépp ay accessoire la lii yëpp ay accessoire la pour jigéen boo ñëwee ci Clo Design di nga ko fa fekk voilà am naa différente kii daal yow daal boo ñëwee mi ngi noonu beneen bii nag di nga kontaan góor jaay taar yi nag préparé nga leen wala ñëpp góor jaay taar yi kon tout le monde ñëpp bàyyuma kenn ñëpp lay ñawal dégg nga xale mag ak ndaw ñëpp lay ñawal lii tamit waaw bii tamit collier la voilà mi ngi nii ku ñëw fii daal di nga kontaan mi ngi noonu kon daal ay émail lu baax ci jigéen daal moo ngi léppaa ngi fi tout lépp yow daal loo bëgg rek ku loo war a ñu rafet waaw léppaa ngi fi waaw bii moom saabu la waaw fii moom kuy waaw nabal du fi jege déedéet saabu yu baax yi bii moom baax na wax dëgg fa yàlla rattax sa yaram di naay sa yaram di naay waa ngay xëy boo amee teint noir mu gën ko liisal nga am teint clair mu gën a tojati voilà du yàq du def dara macha allah kon daal bii saabu bi moom waaw da nga ko war a jox tudde saabu bi mu war a tudd sax bàyyi ma jox ko tegtal jox ko tegtal waaw saabu tegtal mi ngi noonu jeex na kon jërëjëf kon yéen a ngi seetaan lu neex waa ñu ngi nuyu waa Allemagne maa ngi nuyu Ousseynou Ly di ko nuyu Pierre Issar Dieyna ba jabaate waa bitim réew yéen ñëpp Armane Fall ñëw leen ñawlu fii mooy fu baax fi wut leen lu baax ku bëgg lu baax daal faaw nga ñëw Clo Design moom lu baax rek a fi am pour jag ak jekkat yi daf fi sori kon ku bëgg lu baax rek ñëwal Marie-Jeanne fii daal mooy terminus lu baax lépp fii la ñuy déparé fii la ñuy gaaree fii ngay gaaree ku bëgg lu baax daal ñëwul chez Clo Design ñu defaral la nga kontaan mu jeex waaw Clo Design mi ngi ci parcelle ñu ngi Grand Médine waaw ñu ngi école Dior en face ACAPES voilà yow boo ñëwee ba Dior rek boo yoree numéro bi boo wootee ñu jël si la wala boo taxawee ba ACAPES tamit boo wootee ñu jël si la voilà li ñu jëwee Clo Design naan seen liggéey dafa baax dañoo am organisation bu rafet dañuy liggéey lu set dañuy créer lu raar yooyu yëpp am na ñoo xam ne que ñuy défilé leen témoin nañ ko ñu dem xool leen déglu leen bu baax li ñu wax ci Clo Design te ku ne wax na ci dese keneen dina ci waxaat desal ndax lu baax bu baree lim ko day jafe Clo Design ñu jëlaat péage bi ànd ak Tektal TV dem ñëw salaamaaleykum maa ngi kontaan ci seen ñëw fi tey donc man Xarjatu Kan lañ may wax maa ngi dëkk ci wetu kër ñoom Jeanne Clotilde Huchard ma nekk seen dëkkandoo waaye loolu doyut chez Clo Design chez Jeanne dañ maa sagal fi may liggéey muy aéroport lépp lu ma sol ci kaw ba su suuf day nekk lu yiw lu rafet lu raar tey di nag ma am wax dëgg yàlla fierté ma ne damay ñëw porter ces tenues avec fierté nag du lu may wax di koy xalaat je parle avec le cœur et ce qui est très sincère en moi Jeanne lépp lu mu am ci lii dafay barke de parce que daf ko am ci yaayam c'est une battante une femme leader ngay liggéey banque rek doy na suñu waxee ñu ne la banque ngay liggéey sañ-sañ soo paree tu n'as même pas l'envie de faire partager li ngay sol ak ñeneen mu ñëw nag wax lu am solo ma téye su ma demee di liggéey SGBS dañuy ne mais ku la solal mu ne ko man maa ko créé sa mbokk ma ne ko Clo man tam bëgg naa def nii de taaru ba yow mu ne ma bébé amul benn problème li ma sol ma am visibilité dama la koy jox et elle l'a fait
donc lii Clos Design chez Jeanne du chance mérite la boo leen bëggee nag sañse mel ni man di defar seen cérémonie yéen a xam baptême yéen a xam mariage mbétte ñëwal ci chez Clos Design ñu defal lu nice lu nekk sur mesure yemuma ca Clos Design t'accompagne même dans la douleur kon xanaa fel macha allah je suis très contente yal na ci yàlla defal jàmm contact 77 546 43 31 def leen ni man ñëw leen ci Clos Design. Clos Design chez Jeanne HLM Grand Médine la nekk en face marché Dior boo leen fa ñëwee ñoom ils s'arrêtent pas juste aux habillements dañuy def parfum di def sac di def nag di nit ñi bëgg xale yi bëgg donc accessoire lépp daal duggal ci Jeanne Clos Design on te monte de la tête jusqu'aux pieds merci beaucoup. waaw maa ngi chez Clos Design fii ci Parcelles Assainies côté Dior numéro bi 77 546 43 31 ku fi bëgg ñëw rek jarul ngay sonn boo jëlee numéro bi activer sa localisation rek di nga fi yegg si facilement te boo fi ñëwee di nga fi fekk yu baax yi parce que ñun moo ñuy solal particulièrement man moo may solal tout le temps robe yi été yi tenue cérémonie ak yëpp mu ngi fi boo ñëwee loo fi bëgg rek fekk ko fi incha allah même yëre góor yëre xale ñëpp lay defaral parfum yi li ci biir kër parfum yi saak yi yëpp li ci biir loo soxla boo ñëwee chez Clos Design di nga ko am incha allah chez Jeanne. Clos Design chez Jeanne HLM Grand Médine Parcelles Assainies HLM Grand Médine marché Dior en face sérigraphie ñi ngi fi HLM Grand Médine di ñaw lu rafet numéro téléphone am di 546 43 31 man fii lay ñawloo sama jëkkër fii lay ñawloo samay doom ku bëgg lu baax ci kër da ngay ñëw fii chez Clos Design chez Marie-Jeanne am na ay parfum de chambre am na ay gel de douche parfum pour góor parfum pour jigéen y a tout ici fii daal ku bëgg lu baax wala ku bëgg sa jëkkër gën la nopp dama lay digal nga dox ndànk mbartalu ba biir parcelle soo wàccee école Dior foo laajte place Jeanne ñu won la ko lii laa wax ba gis leneen waaw saag ak lépp a ngi fii daal tarkala macha allah waa kañ. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp man la Marème connue sur le nom de Ramadou Coiffure je suis coiffeuse en même temps maquilleuse damaa ñëwoon tey participer ci collection Clos Design chez Jeanne vraiment collection bi rafet na trop fii moom macha allah boo fi ñëwee moom. li nga bëgg yëpp dañ la koy def xal dañuy ñëwal jigéen comme dañuy ñëwal góor di ñëw tenue traditionnelle comme tenue moderne yëpp la ñuy ñëw vraiment accueil bi moom macha allah boo ñëwee di nga nekk à l'aise te dinañ la def xal li nga bëgg aussi. numéro bi mu ngi ci 77 546 43 31 adresse Grand Médine en face ACAPES voilà. salaamaaleykum maa leen nuyu di leen ziar fii ci Clos Design chez Jeanne tubaarkalla macha allah boutique bi nga xamante ne tailleur yi fi nekk luñ daggul baaxul luñ ñëwul rafetul tubaarkalla yëre tubaab jaar na fi yëre olof jaar na fi tubaarkalla macha allah loo bëgg rek boo ñëwee fii ci HLM Grand Médine en face terrain ACAPES boo ñëwee di nga ko fi am numéro bi c'est à 77 546 43 31. bitig bi nag moom man dox daje laa ko tuddee ndax cuuraay yaa ngi ci biir fer yaa ngi ci biir saag yaa ngi ci biir tubaarkàlla bijou yaa ngi ci biir xoolal lii luñ daggul rafetul daamina jaar na fi fii daal lépp yéen daal gis ngeen yéen a ko gisal seen bopp lépp jaar na fi yëf bi fii la xewee mburu mi fii lay tàngee fii lay xew mais chez Clos chez Jeanne tubaarkàlla macha allah daal mi ngi nii luñ daggul baaxul lu ñu ñawul rafetul seen ras moom dama koo ragal duma ko laal macha allah fii daal la lépp di xewee ciao. jërëjëf loolu mooy Clos Design ñii di leen témoin lu rafet mu leeral ni ñii moom dañ fee utiliser seen bagage dañ leen ñawal danoo gis parce que li naan nit yi moom ami nit yomb na demee téeleen mooy li jafe ñëpp nangul la
ànd wax lu baax ne lii la ni kii bët di gis lu rafet loolu moom kenn lu ne fang kenn du ko jeex ñii nit wax rafet na di ci témoignage ah ñoom dañoo baax rek man maa amul seen fay ndax ku bàyyi ñëpp ñëw ne yow la kooku mënoo koo fay waaw du dëgg kon nag damay ñaan rek yàlla na yàlla mottali lépp daal mottali lépp waaw ba lépp lu ñuy séntu ci man rek ñu koy gis saa su ne voilà ñoom ñuy kontaan man moom laay bëgg moo may neex xam nga ñëwal nit mu ñëw xam nga apprécier kontaan dem dafa neex voilà xaalis neex na trop waaye am nit yee ko gën am nit yee ko gën waaw ñoom mënuma leen fay dëgg fa yàlla nit yu baax yi nag ñoo gën xaalis waaw nit yu bon yi moom xaalis la leen gën déedéet problème di la waxal loo deful di la yokkal waaw ñett ñu waxal la mi ngi noonu am na nit baax na de mais nit yu baax yi ñoo baax waaw dëgg la yàlla kon boog yàlla nañu yàlla jox ci nit ñu baax yooyu ba pare baaxal ñu tamit waaw incha allah Clo Design kon léegi waxtu bi mi ngi dab lan ngay tàggatoo bu dul tàggatoo bu jël sa temps nag gërëm ku la neex sant ku la neex nekk en l'aise te télé nga nekk gis nga lu bokkut ak saaga rek bu la neexee waxal dégg waaw xam nga doo sax déedéet waaw kon gërëmal ku la neex waaw maa ngi gërëm tamit sama client yi nekk diaspora waaw ku la plus neex jaarale ci turam particulièrement sama grande sœur bi nekk foofu Yacine Fall voilà moom nga xamante ne mi ngi jàpp ci yëf yi mi ngi Paris voilà mu jàpp na ci yëf yi di ñawlu di indi ay xaritam keneen ak keneen ñëpp di ci ñëpp daal jàpp ci voilà wax dëgg yàlla fu mu gisee tissu bu rafet indi waaw parfum bàyyiwul dara waaw lépp rek mi ngi ciy jàpp ndax mu neex waaw maa ngi koy gërëm moom ñëpp ñu fa nekk mi ngi noonu Italie ak Pogba États-Unis bàyyiwuma kenn client yi fa nekk yëpp maa ngi leen di wax merci waaw merci wala nga ne leen jërëjëf wala nga leen jokko ñol waaw wala gracias loo wax mi ngi noonu wala good danka waaw dank schön abaraka maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama famille voilà sama yaay kooku moom duma wax ci moom dama koy bàyyi ak yàlla rek ba lépp lu mu bëgg rek waaw mu gis ko macha allah waaw dama koy ñaanal gudd fan rek comme ni ma wax rek gudd fan rek laa koy ñaanal déedéet bu baax ak ko mënoon moo tax ñemewu ma ko moo tax ma def nii macha allah waaw daf maa yar nag déedéet wax dëgg fa yàlla damaa yar teg ma ci yoon yii yu saf sapp sax te dalay xool ci bët rek nga xam lim la wax Clo Design waaw maa ngi remercier sama grande sœur sama magu bopp muy sama gogo chou waaw nekk ca aéroport waaw niñ koy ban aéroport la nekk bu Guinée wala déedéet fii la nekk nag bu bees bi AIBD waaw fa la nekk moom it jàpp ci combat bi Xarjatu Kan laa wax Xarjatu Kan autorité waaw waaw mi ngi noonu mi ngi fii nekk sama wet wax dëgg yàlla bu ma yuuxoo rek gis ko waaw macha allah yée moom kay kenn du ma laal wax dëgg yàlla ak soxna May sama chéri bi nga xamante ne yàqu ci dara waaw Mbay Mbàkke maa la ko wax billaay ñu soxna May mi ngi noonu moom sëñ Abdou Khadir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak soxna May Diop amiin ak soxna May waaw ñi si tudd soxna May moom ñoo gën a baax le waaw gis nga tur yooyu ma gën a ak bon ak sama nijaay Pierre sa nijaay Pierre Uchar nijaay waaw xanaa après nga expliquer ko rek nijaay waaw baax nijaay moom mooy rakku yaay waaw wala papa wala magam expliquer ko de ndax xamul dara ci li ñuy wax mi ngi noonu nijaay mooy rakku yaay wala magu yaay waaw boobu mooy nijaay mi ngi noonu voilà may remercier tamit sama xarit yi fi yéen tey ñu jàpp ci wax dëgg yàlla waaw bañaluñ ma dara suba ba léegi dañu bàyyi seen lépp voilà toog fii waaw déedéet ñooñu ku leen fàtte dootoo ko defati ndax gis nga ñoo ma sàjjal nii ma def ba mu baax ak yow it nga ma defal nii de waaw ñoom lépp ñoom la ñoom lépp ñoom la wax dëgg yàlla mi ngi noonu design la lépp numéro baa ngi noonu de lépp ñoom la 77 546 43 31 77 650 37 74 mi ngi noonu 74 la ku déggul daaj te mu bindal la 64 mi ngi noonu 74 ak sama tailleur bi nga xamante ne kooku moom maa ngi moom chaque jour ñu raak waaw comme Iran ngeen daal maa la ko wax Thierno Gando ba lañ koy wax waaw bappuloo moom yàqu ci dara
waaw disponible macha allah bëgguñu nag. bàyyiwul daal di xaritu Cheikh bi. mi ngi noonu jàpp ci lépp wax dëgg yàlla. bu nekkuloon moom mu ñaaw. waaw ñu ngi koy remercier. waaw maa ngi may sama xarit yeeg ñëpp. waaw ak sama waa team. team daajeeku. team daajeeku. waaw ñoom dañoo bari macha allah. maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. voilà Jezel yi. ak suñu coach Goudia bi ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñëpp. xanaa am ngay mag a rakk doo leen gërëm. waaw man de yàlla dafa dogal moom. waaw benn laa. macha allah. macha allah waaw waaye nag bëri naa ak maa bëri nag ay kii. ay mag ak ki rak. laay sama yaay de. ñëpp koo wax mu ne la maman mooy borom dëkk bi. voilà. may gërëm tam sama maquilleuse bi. waa di Marème Remadou. waaw moo ñu defaral nii. ak Adja. Adja Société Générale SGBS. voilà. Adja nan Adja Diouf. Adja Diouf. waaw bu nekk Société Générale moom it maa ngi koy gërëm. jàpp na ci combat bi ta fama. ta fama kan ak kan. ñëpp daal maa ngi gërëm ñëpp waa Société Générale ku lim rek da ngay juum. macha allah madame Mbacke. SBS lépp ca waaw. lépp ca SBS ñëpp. bu nekk Roum waaw. kon gërëm nañ leen bu baax a baax. ñi gërëm ñëpp bàyyuma kenn ku lim juum ku ma tuddul rek. dama xelafatu rek. waaye maa ngi gërëm ñëpp. kii moom fraîcheur la rek comme dafa tàng. ngay xëy rek di ko màcc. may xëy rek di màcc. di ñu ñaanal ñun waa Clo Design mi ngi noonu. amiin bu baax a baax lii damay màcc. waaw da ngay màcc jox kala neex mi ngi noonu. jox Zeynab mu màcc Baye Mass màcc. ñëpp màcc docteur màcc. ñëpp Père Isar màcc. ñëpp xaj nañ ci maa la ko wax. booy joxe ñeneen ñuy màcc rek. waaw parce que di am odeur bu neex ay mant bu bi daal gis ngeen ko ni mu toll. mi ngi noonu Ousseynou ni di nga jël sa wàll. mi ngi noonu Pierre di nga jël. Sayer Fall di nga jël. AA 10 Amir Abo di nga jël lii daal kon xaar ma teg ko foofu dafa am ay gars yoo xam ne que. Mbadou def nii ba pare waaw lii cadeau la. cadeau duñ ko fay. mais kontaan nañu bu baax non maa gën a kontaan wax dëgg yàlla maa gën a kontaan wax dëgg yàlla nga bàyyi sa lépp ñëw macha allah yow it yal na la jàmm sonal. amiin waaw ñu bàyyi la ak borom Touba. waaw ba lépp boo loo bëgg rek nga àgg ci jàmm incha allah. amiin yàlla defal la xewal. amiin gaaw may la borom kër bu baax. amiin boo xam ne balaa ngay xalaat mu xalaat lu baax li def ko. amiin di problème. amiin du xultu du ñaxtu du jàmbatu. day bëgg rek di ree rek. mi ngi noonu di jàmm. foofu toj. amiin gaaw léegi nag. amiin pour gars yi di joxe numéro yi nag dérangement yi ñu dugal leen am na fu leen dugal bloqué leen rek mi ngi noonu. ñi gëm liggéey nag ñu xam ne fii liggéey la. kese ñawlu wala ñëw indi njaboot gi ñu ñaw wala nga am mariage ngénte lu mu mën di doon rek lu dëppook bis ba yëpp. fii mën laa defal li nga bëgg lépp. mi ngi noonu Clo Design. mi ngi noonu numéro téléphone yi joxe. waaw 77 la. 77. 650. 650. 37. 37. 74. 74 boole ci 7 ak 4. waaw wala nga woote 546. 77. 77. 546. 546. 43 31. 43 31. voilà. numéro 631 en face marché Dior. marché Dior voilà. boo ñëwee ba Aslem Grand Médine. waaw. mooy WhatsApp waaw mooy WhatsApp bi tamit voilà. waaw boo wootee rek jot. ku bëgg lu baax. da ngay ñëw fii ci chez Clo Design. loolu Viviane doon way daal fii la. ku bëgg lu baax kaay fii. kaay fii ñu defaral la nga kontaan. ñu defaral la nga bëgg. kese ku mënul ñëwit toogal foofa. yónnee yoon bi GP indil la ko. indil la ko ñëw nga rek. taf nga jot sa commande. kon kontaan mi ngi noonu. Clo Design mi ngi ci Grand Médine. wetu école Dior. kon ku ñëw fii di nga bëgg te doo mer te koo indi ki la fi indi dina kontaan ndax fii dañuy créer dañuy togg di yekk ñeneen ñi di ko utiliser. maanaam fii mooy terminus lu baax. fii la ñuy déparé fii la ñuy gaare ku bëgg lu baax numéro yaa ngi nii. Clo Design Marisane ngeen fiy fekk ak tailleur yu baax ak lépp daal fii nga leen fi. mi ngi noonu lu baax ci kër lu baax ci jigéen ku bëgg rafet ñëwal. ñëwal jeex na merci.